yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéen a ko moom gaañi bokk leen ko waay. ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh. ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti Tawfekh. وير على فقال رسول الله مرسول ذاته نريد فلا تدايا نروم ولا ولله وعيني كفره بيقظ بحي الذي مدده واليا وأيضا أرى عيني تسري عينه جمالا فهل تلفى أعوذ بالله وير على فقال رسول الله مرسول ذاته نريد فلا تدايا نروم ولا ولله وعيني كفره بيقظ بحي الذي مدده واليا وأيضا أرى عيني تسري عينه جمالا فهل تلفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokk auditeur ak auditrice Lat FM 96.0 ak fu ngeen nekk ci biir réew mi ak bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lat FM ci seen émission bi ñu wax pencum l'islam ngeen koy am aljuma bu jot bu 10h jotee jàpp 12h ñëwaat nañ ci tey ak yéen ki nga xamante ne bi moo nekk ci technique bi di El Hadj Diack tey ay njaageen ñoom séq waaye ki nga xam ne moom lañu am tey ci sunu gan mooy Cheikh Ibrahima Diack nekk borom xam-xam incha allah bu ñëwee da ngeen ko xam muy ànd ak Cheikh Babacar Lo Zakir ñu war a waxtaanee nag jëmm ju spécial ci fànn yu bari muy kan Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye bu ñu fàttali ko année 1975 ci la génn àdduna waaye moo dund 75 ans ci sama calcul waaye liggéey fi liggéey bu am solo tey loolu lañ bëgg a teg ci table bi
waaye di jaajëfal nag programme bi li ko ubbi mooy waxtaanu fajar ànd nañ ci ak Serigne Moustapha Dramé bañ ci noppee am nañu alquran itam ci plateau bi waaye itam lat matinal émission bi jaaxal gars yi ñëw na léegi la daaneel ñëw nañ incha allah rabbi ci émission bi buñ ci noppee itam Oustaz Kane dina ñëw noonu la programme bi di continuer di woowaat sponsor yi ñu ñëw gën a jàpp ci liggéey bi waaye noonu lañu ñaanal nag sunu président directeur général Alaaji Bassirou Dembo Jaxate ñaan suñu borom kàttanal ko yaatal ay projet bi jaaxe rasul alayhi salaam waaye noonu la ñuy jaajëfale itam sunu directeur muy Demba Brete Alaaji di ñaan yàlla na suñu borom defal ko ndam bu baax a baax defal ko lu fuuxe njortan ba yéene jim am yéene liggéey ko ci rajo bi yàlla may ko ci ndam lu fuuxe njort mbokk yi tey ni ñuy def rek mooy man ni ma ko aadoo di waxee suñu amee waxtaankat ak jàngkat balaa waxtaankat bi di waxtaan dañu jox jàngkat bi nag mu ubbi kon Cheikh Babacar yow la ñuy jox nga jikar bu am solo ci ñaari minute su ko defee nag ñu door a ñëw ci waxtaan bi incha allah rabbi dala sunu gan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبقنا صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر المقدار العظيم لا إله إلا الله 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 وصلى الله مدانا ذات برهم وصلى الله مدانا ذات برهم للوصول منا بنادنا برامك ولك لا إله إلا الله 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 ثم لله جيكون جنان جنال وحي برهام ثم لله
برهما ثم لله كم من أندت نالا ونبرامك ولك لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله jërëjëf mbokk yi déglu Lat FM 96.0 kon dégg ngeen ko tey nii la ñu war a waxtaanee kon ñu bàyyi Cheikh Ibrahima Diack mu nuyoo ak mbokk auditeurs yi déglu Lat FM 96.0. bismillah alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله رب العالمين sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ndokkeel yéen waa Lat FM ndokkeel sëñ Malick nga xam ne moo ñu dalal fii at nga xam ne moo yor ci technique bi El Hadj Diack di gërëm waa Lat Mbengue yëpp at waa rajo bi yëpp at képp koo xam ne yaa ngi ci nekk ci personnel bi fii di nuyu beneen yoon suñu mbokk suñu rakk ki ñu àndal mooy Mbaye Babacar Lo di ko ñaanal yàlla dëgëral ko macha allah ñu ngi nuyu ñëpp beneen yoon di ñaan yàlla rek yàlla def tawfeex lépp luñ fi jukki rek yal na jógee ci yàlla tabaraka wa taala te ndopp yi koy dégg yal na nekk ay noppi yàlla tabaraka wa taala xol yi koy dégg tamit yal na nekk ay xoli yàlla tabaraka wa taala alhamdulilah ñu ngi leen dokkeel di wax salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh ñun nag niñ koy aadoo di defee mooy bu ñu amee gan dañ nañ ko laaj moom mooy kan ci présentation bu gàtt tey boo ñu doon gën a présenté si bopp ci ñi la xamul te di la déglu ñu laaj la kan mooy Serigne Babacar Diack lan lay wax. waaw Cheikh Ibrahima Diack maa ngi tudd Ibrahima Diack dëkk Ndiageen macha allah di doomu Ndiageen juddoo Ndiageen yaroo fa màggee ci ñaari wayjur ki xam ne mooy Hassan Diack at Diago Niass xam ne Diago Niass moom waa fii la xam ne waa Lat Mbengue la bëri nañu ko xam ci surtout waa mbokk sàlleen gi macha allah ma jàngee fii nga xam ne mooy Lat Mbengue ba amee fi BFM nekkoon ci ron ki nga xam ne mooy Sa Ndiaga Niass yaru ci yoonu taale bi ci nga xam ne mooy Mohamed Gueye nga xam ne ñëpp xam nañ ko Mohamed Gueye men muy ci Lat Mbengue fii nii macha allah ñun daal Lat Mbengue moom xam naa ku ñu dégg dañu xam ne Ibrahima Diack ci ñëpp ci séeréer geeg ñëpp am xamante nañ bu baax macha allah ci gàttal rek loolu daal laa mën a wax présentation bi ñun fii lañ nekkoon jàngee fi jógee fi door a dem feneen waaye waa dëkk bi lañ waa Lat Mbengue lañ macha allah ok aywa kon Mbaye Babacar Lo yooyu tamit ci bàyyi la nga nuyoo mbokk yi déglu. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar waaw man la Mbaye Babacar Lo dëkk Ndiageen mais juddoo fa maa ngi juddoo Loyen Gerte be si pegg Ndioufène Sama Mbengue waaw après si la jógee foofu dem Ndiageen waaw seeti dem fekki sama benn maam bu jur sama yaay maam bu jigéen Awa Sène waaw sama papa mooy Amat Lo sama yaay mu Wade Thiam Amat Lo di doomi Mbay Lo Mbay Njare fee ci Loyen Gerte waaw Mbay Njare moom di rak di mag si Katim Lo ak Matar Lo Loyen Gerte waaw bii nag maa ngi Ndiageen depuis 2002 lañ quitté Loyen dem Ndiageen foofu noonu foofu lañ nekk foofu laa màggee foofu laa jàngee daara foofu laa jàngee école primaire ba ins bii ma toll nii waaw jóge ko fa dem Lat Mbengue aussi dem Ndofane oui jàng fa
def sama CM ak sama école lii lycée. waaw lycée waaw def lycée sama deuxième année def deux ans terminal affaire sotul après si laa jógee foofu dem Kër Madiabel macha allah. jërëjëf Mbaye Babacar léegi nag Cheikh Ibrahim kan mooy Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye buñ demee ba 55 danañ ubbi ligne bi jël ñaari auditeur wala buñ demee ba 11h sax kon nañ lay bàyyi nga waxtaanee 15 minutes yi des ñu fàttali ne 15 minutes moo tere si 11h 15 minutes yi moom dañuy bëgg nga defal ñu nga jox ñu benn mawdo ci Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass Baye benn sujet boo xam ne dañ koy mën a teg wan ñu kan mooy Maulana Cheikh al Islam Baye Alhaji Ibrahima Niass incha allah rabbi. wala alhamdulilah beneen yoon di rafetlu laaj bi te laaj bi diis la ndax Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax ci moom yomb na yombul yomb na mooy ci lim ji ci mbaax lim ji ci teranga ci àdduna lim defar ci àdduna nga mën koo gis teg ci sa bët loolu boo ci tegee sa baam rek danga am loo wax ci baay jafe na tamit ndax moom koo xam ne jëmm joo xam ne la misaaloon na boppam ndax mu ngi mel ni tukkikat bu jóg 4 heures du matin yenn valise am ñëw ci dëkk teg valise ba balaa ñin 5 heures mu génnaat dëkk boobu ni waa dëkk bi umpalee valise boobu noonu na nañ ko umpe kon koor wax ci moom dina jafe lool waaye rek ñu wax ci li nga xamante ni yàgg nañ dégg boroom xam-xam yi di ko wax yàgg nañ dégg ñi nga xam ne ay magi faydu bi lañ di ko nettali ñu ni ñu dégg ko at liñ dégg ci bàyyi ci kasat ñu mën koo wax at li nga xam ne namp nañ ko ci ñooñ sëriñ danañ ko ci jéem a wax Baye mooy kan mooy Alhaji Ibrahima Niass di doomu Alhaji Abdoulaye Niass at maam Astou Diankha juddoo fële ca Taïba Niassène bi mu juddoo Taïba Niassène nag yàlla def na mu yaroo fii ci Léona ci nga xam ne mooy malaaji bi mu ñibbisee ajam gi mu njëkkoon def ñib si jaar Léona tubaab bi fàkkal ko mu dëkk foofu Léona ba yaroo fa màggee fa mu jàngee ci moom ba yàlla def malaaji Abdoulaye yàlla moom ko Baye nekk ak magam maam Khalifa Niass macha allah ba yàlla def mu ber ko mu xaw moom it daal sanc këram boppam sanc dëkk boppam ba nit ñi bés ni ki ñi allah taala na ni Baye moom nag moom pour ñu wax ci moom rek ndax danaa jël ay référence yoo xam ne ay tubaab def nañ ko ci moom ay seede ndax am na benn boroom xam-xam boo koy wax ne yow Baye mënuñ laa xam Baye mënuñ laa xam ndax yow fa innaka shamsul xaqi shahran wa maxribatan yow yaay jantil dëgg gi ci sow ak ci penku ak ci sow konu Baye moom nga xam ne taalibe la jullit la ci jullit yi yàlla may ko jagle nag ndax jullit yaa ngi fi woon waaye yàlla may ko jagle ci jullit yi taalibe tijaan la yàlla tamit may ko jagle ci taalibe tijaan yi mu nekk ci ron Cheikh Ahmad Tidiane bokk ci kuutali Cheikh Tidiane yi nekk di kuutalam nekk di xalifa Baye moom nag moom it yàlla may na ko jagle boo xamante ni mooy faydu Tijaaniya bi nga xam ne Cheikh Tidiane doon na ko junj doon na ko wax dinañ ko junji ne taati faydati ala ashaabi dana feeñ ci sama saaba samay ashaab benn faydu góor goo xam ne moo ko yore maanaam duñ ko xam ci àdduna duñ ko xam ci àllaxira waaye nag ci moom la lislaam nit ñi duggee ci diine afwaajan danañ dugg ci diine ci moom ak ay maas ak yoo xamante xeet yoo xam ne xeet yu wutee la Baye moom nag mooy ki nga xam ne moo fi indi faydi tijaan bii moo woote xoo nit ñi jëmaleen ci seen borom moo woote xoo oo nit ñi yóbbu leen seen borom ne leen waa antum rabbukum yéen a ngoog seen borom a ngoog Baye moom nag nga xam ne moom la humanité bi tax soxla pour lan muy defar xol yi
parce que am na ku koy tëgg di ko wëy mooy Muhammadul Mishri mu ne ko yow yaay sellal xol yi ba bàyyi ci boppam waxal na ko boppam ndax dañ koo laaj li ma bëgg a indi foofu ndax dafa am benn journaliste bu ko laaj ne ko yow bàyyi ñaata taalibe nga am mu ne xawma ko ndax yittuwuma ko mu ne li nga am Cameroun li nga am Niger li nga am Ghana li nga am Nigeria leneen ak leneen feneen ak feneen mu ne leen kaay ma wax la danga maa laaj déglul ma tontu la kuñ laaj kay mooy tontu ñett moom a dikkal man ñett yooyu mooy kenn ki jullit la kenn ki du jullit dafa dégg lislaam mu bëgg a dugg ci lislaam mu ñëw ne ma damaa bëgg a dugg ci lislaam nit ki nag boo ko jëlee jox ko dugal ko ci lislaam ne koy jullitu yàlla la wala jullitu Ibrahima mu ne ko jullitu yàlla la mu ne kon ko ñëw naa ko mu ne ko kii dafa am lislaam soxla tarixa tijaan mu ñëw ci man ne ma dama bëgg a jël tarixa tijaan ma jox ko tarixa tijaan jaam bi nag boo ko joxee tarixa tijaan boobaa taalibi tijaan la wala taalibi Ibrahima mu ne ko taalibi tijaan mu ne ko ñàkk naa ko mu ne ko keneen ki des am na lislaam am na tarixa tijaan mu soxla xegg ci boromam tabaaraka wa taala mu ñëw ne ma man de dama bëgg a xegg ci yàlla ma jël ko jox ko boole ko yàlla jox ko mu xegg ci boromam tabaaraka wa taala jaam bi nag bu xeggee ci boromam moom jaamab yàlla la wala jaamab Ibrahima mu ne ko kon jaamab yàlla la mu ne kon ñàkk naa ko man li ma tax a jóg moom aw jadd nii xaqan di jabil kasri fa inna nii wakkilu sirri sirri moom li ko tax a jóg moom Baye moom mooy jëng damm-damm yi damm-damm yi nag ñaar la damm-damm ci lëndëm ak damm-damm leer damm-damm lëndëm bi mooy ñi nga xamante nii ñoom diñu jullit ay xéeféer lañ gëmuñ yàlla loolu Baye man leen a jël yóbbu leen ci lislaam damm-damm leer bi nag mooy ki nga xam ne jullit la gëm na yàlla waaye nag xolam lépp dafa fees ak niiri àddina xolam dafa fees dell ak mbiru àdduna Baye nara rocc ci loolu noonu dugal leeru yàlla ci xolam bi daal di ko opéré daal di ko defal anesthésie raxas fomp xol bi comme nañ defaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ba nga xamante ni till yi dàqee nañ leen Jibril daal di melokaanu till moom ak ay malaaka yeneen malaaka yi dàq leen gune yi daw ñu jàpp yonent bi tëral ko xotti dënnam dindi xol bi fóot ko ba mu set ba nga xam ne tout ce qui est hypocrisie tout ce qui est égoïste tout ce qui est lépp loo xamante ni rek lumbulu lu ñuul la luy tax doomu aadama di soxor doomu aadama di ñàkk kersa doomu aadama di xéene nit lu bon ñu dindi loolu ci yonent bi moo tax yonent bi amul mooy kaay amul sa yonent bi amul loo xam bànneexu bakkan laa yantiq anil hawa du xeeb bopp bànneexu bakkan Baye nag ñëw loolu moo ko tax a jóg pour dindi xol yi fóot ko def ci leeru yàlla ba nga xam ne jaam yi danañ mën a jublu yàlla jaam yi danañ mën a dem ci yàlla jaam yi danañ mën a xam kan moo yàlla tabaaraka wa taala ba xam ne àdduna bii dara am naa duñu tënk kon su may tënk rek ne Baye radiyallahu anhu mooy ki nga xamante ne yàlla wàccee na ko ci humanité bi pour lan mu sellal xol yi ndax moo ne aw jëdd ni xaqan ni jabal kasri fa inni ne wakkilu siri siri damaa ñëw ngir jàng damm-damm yi ni ma ko waxee leen ñaar yooyu la Baye moom nag ndax am na beneen borom xam-xam bu doon wax ne kan yonent bi la doon wax ki nga xam ne ni mooy benn écrivain la woon du poète 18e siècle ñu koy wax Alphonse de Lamartine dafa defoon benn seede bu mag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bii ma gis di yonent jullit yi gëwuma ko de waaye gis naa ci moom maqaama moo xam gis naa ci moom loo xam ne gisuma ko ci bépp benn yonent ndax yonent bi jamonoom moo yoroon xare bi moo nekkoon général moo nekkoon imam moo nekkoon lépp loo xamante ne ni cër la woon rek ci yonent bi la daje woon te it mbaax ki yonent bi am nga xam ne toroxal guñ ko toroxal lu ne def nañ ko mu ëlbatiku ña ko toroxaloon mu ëlbatiku baal leen ëlbatiku ñaale leen yàlla pour yàlla njëggal kooku ni mel amul kenn ku mel ci moom waaye nag j'ai vu un jour cet homme-là il a eu benn martaba am na benn martaba boo xam ne dana tollu jamono il prendra le serviteur le rendre à son seigneur et ce prendra le seigneur le rendre à son serviteur mu ne dana jëm jaam bi delloo ko boromam jël borom bi delloo ko jaam lii ci maqaama yonent bi la woon waaye am benn borom xam-xam bu ko commenté nee na
maqaama yonantu bu amul fenn ci jamono amoon na waaye daf ko doon nëbb ci ñenn kuréel lañ ko doon def seen kuréel seen benn ñu leen tuddi axlu suufati ñoo ko doon waxtaanee ñiy xegg ci yàlla waaye jamono bi fi gën a leeree nga xam ne nit woote woon na képp ku na ma dem ci yàlla képp ku bëgg a xegg ci yàlla na nga jàpp sama buum jàpp sama loxo boo ko defee xegg ci yàlla kon maqaama boobu feeñu lu dul ci yonent ci Mawlana Cheikh Ibrahim dañ ko gisee kon ñu jàpp ne borom xam-xam boobu commenté ko wax ko ne kon maqaama boobu noonu mën nañ gis ne maqaama ba Alphonse de Lamartine doon seede si yonent bi tey dafa feeñ ci Mawlana Cheikh Ibrahim kon sëñ Malick Cheikh Ibrahim daal mu ngi noonu li ma wax ci njëlbeen rek wax ci moom jafe na waaye buñ gisee àdduna yëpp soxla ko ba intégration africaine nga xam ne buñ ko mënee bëggee taxawal foog Cheikh Ibrahim taxaw ci kon kooku ku yàlla dimbale la ku yàlla may tawfeex la te it maanaam ku yàlla jubal la te it maanaam képp koo xam ne gis na li baay indi ak lim fi def ci njub lim fi def ci mbaax lim fi def ci jokk mbokk lim fi def ci jàng alquran ak ci ay daara ak ci ay borom xam-xam mu samp leen kon ne xam ne kooku nekkutoon ci ay caaxaan doxatoon ci caaxaan kon mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nga xam naa yàlla tàggat na ko ci biir ñi nga xam ne ni mu tànnee yeneen wàllu yàlla yi noonu la ko tànnee mooy mu nekk di góor yàlla boo xam ne ku ñëpp xam la ku ñëpp ràññee la kon alhamdulilah macha allah loolu lañ wax ne maanaam bu bàyyi mu ngi noonu waaye ba tey rek man nañ gën a xuusaat ndax bàyyi ci boppam moom nee na maanaam bëggam ci yonantu bi ba mu ngi koy misaal bëggam ci yonantu bi waaye képp koo xamante ne yaa ngi jéem a puuk réew wala puusanteeg moom ci bëgg ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam loolu lu mustahil la maanaam lu mënta nekk la dafa xaraam fa man ramadat ki fi siyaaxi nabina fa man ramadat ki mustalan wa muharrama képp koo xamante ne yaa ngi buuxanteeg man ci bëgg yonantu bi ci bëgg ki nga xamante ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yaa ngi sàkk loo xamante ni mu ne lu mënta ne la wala lu xaraam la kon kooku bëgg na yonent ba bëgg goo xam ne moom la nampatal mboolem kuy taalibeen mboolem kuy toppam bëgg yonent boobu moo la nampatal képp koo xamante ni àndandoom nga kon bàyyi daal li ma mën a wax mooy ku bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg Seydi Ahmad Tidiane ba wax ne xubbi Cheikh Tidiane xarak qalbi bëgg Cheikh Tidiane man mooy jax-jaxal su mooy lakk suma xol kon bàyyi bëggeelam ci yonent bi noonu la bëggee Cheikh Tidiane noonu la bëggee julliti yàlla parce que wax na ne man bët bi may xoolee mindeef mi kenn du ko xoolee nit di ko bay kon te li ko mu ne mission mooy lan jël ñëpp yóbbu leen ci xadaratu rahim mooy ci xadara yàlla tabaraka wa taala waaw parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla def na ko wa ma arsalnaaka ila rahmatin lil alamin dañ laa yónni nga nekk di yërmande ñaal adduna bi ñaal xaalam bi waaye bàyyi mu ne moom yërmande googu daf ko maanaam def ci mboolem mbindeef yi moom yërmande googu mu nekk ci moom ba képp koo xam ne mbindeef la rek mu ngi lay yërmande googu dugg na ko ba daf laa yéene nga egg ci xadar yàlla tabaraka wa taala xadara borom boobu subhanahu wa taala kon kooku daal mooy Cheikh Ibrahim ci liñ mën a wax ci liñ mën a tënk ci yeneen mbir incha allah macha allah xam-xam bi rafet na ñu fàttali mbokk auditeurs yi ne benn minute moo tere siiw 11h di fukki waxtu ak benn yéen a ngi ci seen émission Pencum l'Islam ngeen koy am ci Lat FM 96.0 ajjuma bu jot bu 10h jotee jàpp 12h kon xam naa hélas ñu ubbi ligne bi ñu jël ñetti auditeurs bu ko defee sunu gan mën a noppalo ngeen def 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di jaare xam naa bu ñu xamoon ne noonu nga jaxasoo ak Cheikh Mohamed Gueye sax ni kon dinaa ko woo dalal ko mu def témoignage ci yow incha allah rabbi ñu door a ñëwaat waaye tey buñ doon ñëw ci cosaanu faydu bi maanaam boo xoolee boo ñu doon gën a leeral ci cosaanu faydu bi début bi métti woon na waaye teewul ma amoon sang yu ko wër ba yàlla def tey fi faydu bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Alhaji Sadio. Alhaji Malick Sall. ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. wallaay ndeysaan ñoo ngi nangu ziar di la ko delloo. alhamdulilah noo def ak coono. waaw sant ak ngërëm rek sant ak ngërëm rek. ah alhamdulilah alhamdulilah. waaw di ziar mbokk yooyu nga dalal fii si jooju. di leen ñaanal rek maanaam
jumaa mubaraka. amiin incha allah. luñ ko wax rek yàlla na ko yàlla nangul te yàlla barkeel. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. jaay ak ci baat yi. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. ñoo ngi teewlu waxtaan bi. jërëjëf Sow. waaw di amati jàngat bu baax a baax. Sow. di gën a jàngat yi. maanaam liggéeyu suñu borom. wallaahi. di ko rafetlu bu baax a baax. waaw dëgg yàlla Baye moom bu ko xamul ci ni dégg nga ko. te adduna bi yëpp sax daanaka buñ yeboo ne xam nañ ko. gisuñ ko ci saayir waaye gis nañ ko ci baat yi. te jëfam moom partout dans le monde def ko wër. wallaahi ma koy laaj nag. ñaari point. benn laaj bi mooy ragal yàlla ak xaritoo yàlla lan moo gën a wóor. benn tomb boobu. macha allah beneen tomb bi ma koy laaj dama dégg borom xam-xam yi di wax. yàlla mu ngi ci juróom ñaareelu asamaan fu ñuy waxee aras. juróom ñetti malaayka ñoo yenu aras. ñu wëlbatiku ne yàlla xajut ci asamaan xajut ci suuf. kon yàlla fan la mën a amee place sa aras ba juróom ñetti malaaka di ko yenu kooku jaaxal na ma lool na ma ko leeral. saa yu jël nga ko bi rek macha allah. am ngeen question bu rëy nag. waaw macha allah macha allah mais nag li mu wax ni alxuraan andi na ko mënees nañ koo leeral. incha allah rabbi rajo Sadio ayo 33 la 910 15 80. 33 910 15 80 ñu may sunu gan mu noppalu bu fekkee amul auditeur kon xanaa ñu jox sëñ Babacar musical rek bu ko defee Cheikh Ibrahima mën a noppalu tuuti aca jëkkëral kudulati yawlati wiñas baye ganti dom bilay la ñawal sodan ti di barama lati yes bilay baye ganti dom bilay la ñawal sodan si di barama kudulati yawlati wiñas baye ganti dom bilay la ñawal sodan ti di barama lati yes baye ganti dom bilay la ñawal sodan si di barama kudulati yawlati wiñas baye ganti dom bilay ñëwal soodaan ci di baarama yoodi bi yes billahi baye ganti dom billahi ñun la ñëwal soodaan ci di baarama atu magi dal na tëdd leen ku yedi di nga alku borom bi ne wàcc soodaan ci di baarama yoodi bi yes billahi baye ganti dom billahi ñun la ñëwal soodaan ci baarama yamin mu'minina bi feeñ ci réewu soodaan borom faasal leen wi na ci di baarama yoodi bi yes baye ganti dom billahi ñun la ñëwal soodaan Sibarama yadi mugi danna tadlen wadi dingal ko from mire wachi soran tiribarama adhoti bi baya ganti dam bilay ñan la ñewal sodan tiribarama neta rahman batana botu yani nga batun la la nga fe siribarama adhoti bi baya ganti dam bilay ñan la ñewal sodan tiribarama neta rahman batana botu yani nga batun la la nga fe siribarama adhoti bi baya ganti dam bilay ñan la ñewal sodan tiribarama bergewen tawte diko sayal la findi fayda li mahman bital gangan siribarama adhoti bi baya ganti dam bilay ñan la ñewal sodan tiribarama mu'minina bi fenya sirew sodan borom fasalan wi siribarama adhoti bi baya ganti dam bilay ñan la ñewal sodan tiribarama bugal mu faru si bir bamen ko xalanan kana dañu yorum garamal siribarama adhoti bi baya ganti dam bilay ñan la ñewal sodan tiribarama bugal mu faru si bir bamen ko xalanan kana dañu yorum garamal siribarama adhoti bi baya ganti dam bilay ñan la ñewal sodan tiribarama allo oui salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah noo tudd fay woote Alaaji Malick Sall Cheikh Maam Diak Noorullahi Ndiageen. waa Ndiageen fan la nekk sax moom Ndiageen daa mel ni mu ngi bëgg a bëri de ah Cheikh Maam Diak Ndiageen. xam naa fa damay tontu waaw ma ne Ndiageen fan la ne ci réew mi laa Ndiageen Alaaji Malick Sall yaay lakk Ndiageen. maa ngi si jàmm Diak waaw na nga def jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax ahlan wa sahlan alhamdulilah ana waa kër gi. ñu ngi sant yàlla bu baax tabarkalla
ala nuyu bu baax dala siyaare alhamdulilah tey moom damaa kontaan ndeysaan. di siyaare sama xale yooyu nga dalal foofu Cheikh Ibrahima Diak ak Mbaye Babacar Lo ak seen technicien boobu di Alaaji Diak di sama damaa ngi nuyu di leen siyaare jërëjëf Diak alhamdulilah di leen ñaanal yàlla rajo bi yal na yàlla dañ koy kaweel amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi barke leen barkeel lépp yëpp ciy liggéey amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi di nuyu sa maam Cheikh Karna Sall ak mboolem ku yeewoon ak léegi daal maa ngi lay nuyu si dina siyaare amiin yaa rabbi incha allah dina xamal ne Alaaji Malick sama xol sedd na ndeysaan alhamdulilah ndax xale yi nga xam ne ñoom nga daloo ñu xale yu baax ndeysaan ñoo xam ne yar am teggin ku dégg ni ñuy waxee sax xam ne borom yar lañ wallaay xale yi boo leen déggee da ngaa wax ne sax ay arabisant lañ ndeysaan te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk mën naa la wax ne na te diplôme bi gën a kawe ci français moo ni sa poche est-ce que kon léegi ñoom may yàlla lañ amee kon suñu toogee da wax ci arab di wax ci alquran loo xam ne kenn mënu ko dindi man de am naa mbetteel ba nga ne jaaruñu daara ndax maari yi niñ koy respecté dafa ëpp ndax ñooñu ñoo xam ne yar lañ am te duñ bu baax macha allah maa ngi leen di ñaanal yàlla na ko seen papa Cheikh Mame Diak mu ngi leen di nuyu ñu lay dégg Cheikh Ibrahima waxal ak moom macha allah kontaan nañ waaye kontaan nañ kii moom a jox wirdu Tijaan ndeysaan tarbiya ma macha allah 2005 mbaa yaa ngi ci jàmm waaw ñu ngi ci jàmm baax ñu leen ndokkal baax yow góorgóorlu bu baax a baax même man aussi moom moo tarbiya macha allah aussi sëriñ waaw macha allah yàlla lépp loo jublu yal na yàlla may na ko yàlla amiin yal na yàlla ubbi sa xel amiin amiin ubbi sa xol ubbi sa dënn yaa rabbi amiin maa ngi lay ñaanal képp ku bëgg egg yal na la yegg ndeysaan amiin amiin sa barke la yaa rabbi amiin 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 yaa rabbi amiin jërëjëf macha allah Alaaji Malick Sall moom la njaagen fu mu nekk daay tooñ Malick damay wér man ñëw naa njaagen ay yoon xam naa bu baax alhamdulilah macha allah maa ngi siyaare di siyaare papa ak yaay ñëpp wallaay jërëjëf Diak alhamdulilah wasalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu sant ko ba beneen yoon incha allah ñu sant ko gërëm ko mën ngeen def 33 910 15 80 ñi may woo sama téléphone dañuy jaar ci 33 910 15 80 ndax fi mu ne nii maa ngi wax ci téléphone bi ci rajo bi te su ma décroché damay dégg xam nga kuy woote waaye damay dégg muy dégluwaat émission bi kon mën na def 33 910 15 80 33 910 15 80 léegi kon mun ay wala defem salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. xayaakumullah yow ma jumaa mubarak. Cheikh Baye. macha allah ñu ngi leen di ziar yëpp. marhaban lool noo def ak coono. ñu ngi sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah ñu ngi lay ziar lu bare bare. waaw yéen na yàlla nangu ziar. amin loo amin yaa rabbi amin yaa rabbi. macha allah ñu ngi ànd ak lool ci émission bi. ndeysaan. moo ngeen dala koo xam ne ñu xam lool. alhamdulilah. mbiram lépp. liggéeyal yàlla ak liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima. incha allah. muy Cheikh Ibrahima Diak. mu nekk koo xam ne ñu ne moom ñoo def génération. dëgg la. man lépp lu ma xam si moom. jàng jaamu yàlla topp Mawlana Cheikh Ibrahima. macha allah wallaay ndeysaan. amul sikki sàkk Baye moo ñu wax ne laa budda an tuqaddimu ta'alluma. wa kulli sanati illahi muqima. wallaay ndeysaan. ñu ne mënta ñàkk doomu aadama dafa war a mën a am lenn lu juróom ko xam-xam. kon alhamdulilah ala kulli xaal laa xaar wala daal. laa xaar ndax kum naa ne la mooy kan Cheikh Mouhamed Gueye. te xam ne mbiram lépp mbiram Mawlana Cheikh Ibrahima ak Cheikhul Fayda. waaye dañuy ndokkeel suñu doom jooju ñuy Babacar Lo. ñu xam ko lool xam papam. ndeysaan. mu dëkk si Loyen macha allah almaaruf Loyen Gueye. tamit dañ koy ñaanal yàlla muy zakir boo xam ne yal na ko yàlla may tawfiq ak ay da ko wax ne aayat bi foofu rek la fu mu bàyyeekoo la alkarim innul karim yabnul karim la macha allah kon ñu koy ñaanal yàlla yal na yàlla may ko tawfiq may ko amiin yaa rabbal amiin yaa rabbal dina wax ne wallahi ñu dégg émission bi ñu ngi ci àll bi nag waaye foofu tamit amuñ ko yéen ci tool yi ñu ci tool yi da bay sa maari macha allah alhamdulilah yal na yàlla barkeel ne garab gi dégg émission bi ndax bu ñu waxee Cheikh Ibrahima Diak léegi tam day wax ne kon dañu bàyyi dëgg dëgg macha allah noonu la alhamdulilah yal na yàlla barkeel ñu ngi sant yàlla yal na ko yàlla may tawfiq amiin yaa rabbi yal na fi yàlla def tawfiq amiin yaa rabbi yal na yàlla barkeel lépp amiin yaa rabbi yal na yàlla barkeel yoon yëpp gaay ba bàyyi na insha Allah amiin yaa rabbi jërë ngeen jëf waay jërë ngeen jëf jërëjëf kooku Cheikh Baye loola nekk fii nekk sunu xarit
mën ngeen def 33 910 15 80 bu ñu amee beneen auditeur daal di téye ligne bi nag gën a waxtaan xam naa nag ndeysaan dama dul wóor ndax góor gi jóg na wala déet comme gars yi bu ñuy jullee dañuy xaw a dalluwaat waaye ndikoon moom danaa ko woo moom bu ko defee mu def témoignage ci sang bi waaye du ñàkk tam Cheikh Tidiane Sène sunu xarit moom tam dinañu dab ci jotaay bi mu ngi Kaffrine di ñu dégloo foofu waaye bu ñu jotul tam dinañ ko jéem a làmb ci sunu téléphone dugal ko moom it am na kàddu yu mu war a andi ci jotaay bi léegi nag Serigne bi Diack maa ngi la doon laaj ci xam naa ba auditeur ñëw rek mën nañ ko jël mu doon sunu ñetteelu auditeur maa ngi doon laaj ci Mawlana Cheikh Islam ba faydu bi tàkkee ci moom te ki njëkk junju faydu bi mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif tey boo ñu doon gën a présenté faydu bi ci ni ko Cheikh junjee te mu tàbbee ci Mawlana Cheikh Islam lan ñu ciy gën a leeralal incha allah. alhamdulilah macha allah balaa yegg si rek ñuy gërëm ñi nga xam ne auditeurs yi nga xam ne jot nañ fee jaar. nga xam ne mooy Cheikh Baye Mame Diack nga xam ne mooy ñu jox wér Tidiane tarbiya ñu. ci Ndiageen macha allah ci année 2005 yi. nga baal ma Ibrahima man dafa am ñu may woo su ma décroché damay déggaat sama bopp ci rajo bi muy dégloo kon ñu ngi déglu xamuma kan la mais mun na def 33 bu dee numéro bi lay laaj mun na def 33 910 15 80 33 910 15 80 parce que su ma waxee ak moom rek dara mun na ma raw ci émission bi ma déconcentré 33 910 15 80 bu dee numéro bi lay laaj ci foofu lay jaar incha allah. bismillah macha allah di gërëm tamit Cheikh Baylo mu dugg ci léegi nga xam ne wax na ko ñoo foondoo ñoo bokk génération mu nekkoon fii jógee fi dem Kaolack Medina Baye kër El Hadj Abdoulaye ma fay dem di leen fekk moom ak beneen mbokk Adama Lo ñoo xam ne tamit diine leen ñor comme ni ko waxee si ñun rek loolu moo ne si ñoom ci lañ xamante muy diine ba léegi macha allah imam la mu nekk di borom xam-xam ñu koy gërëm bu baax ci dugg bi at ñeneen xam ne jaar nañ fi macha allah ñu ngi leen ndokkeel di leen gërëm si ñëwee sa laaj bi rek mooy ci dégg nañ ci borom xam-xam yi ñu koy nettali Sadio Sow na fàttewuñ sa laaj bi ñu ngi ciy ñëw waaw incha allah borom xam-xam yi ni ñu ko nettalee maanaam faydu bi Cheikh Tidiane ci jamono mujj dundam woona ay nga xam ne asxaabam ay góoram tegtal leen ne leen faydu dina ñëw sama ginnaaw waaye bu ñëwee macha allah l'islam bi dana gën a taxaw tarixa bi dina gën a taxaw faydu boobu nag niñ ko misaalee maa ngi dégg ci oustaz Ahmed Ba mu koy misaal ak oustaz Barham Diop ñu ne mu ngi mel ni teen boo xamante ne du ngëcc at goj boo xam ne du dagg mukk at baat bi koy root at mbalk moo xam ne ci li ñu sotti te du fees mu ne lii mooy faydu bi maanaam fa muy jógee ca yàlla lay jógee ki koy root mooy góor yàlla bi nga xam ne moo ko xenu fa mu koy sotti mooy ci mbindeefi yàlla yi te mbindeefi yàlla yi duñ jeex kon faydu bi lu ko tax a jóg rek mooy defar jaam bi mooy teg ko ci yoon siraatal mustaqim ba nga xamante ni yàlla ba mu wàccee diineem gi dafa am lu la misaale ci biir ci loo xam ne xamuñ ko ñu war koo décortiquer mooy lislaam liimaan ixsaan lislaam boobu am islaamu imaan islaamu ixsaan imaan tamit am na imaan islaam am imaanu imaan am imaanu ixsaan ixsaan ci boppam na nga xam ne mooy daayira sellal am na nga xam ne mooy ixsaanul islaam am ixsaanul ixsaan imaan am ixsaanul ixsaan yi nga xamante ixsaanul ixsaan nag nga xam ne jazaal ixsaanul ixsaan nga xam ne dangaa war a sellal lépp dafa war a sell daayira sellal boobu nag pour nga sell yow jàmbit il faut nga jokko borom bi tabaaraka wa taala il faut nga maanaam nga basa lépp jublu yàlla tabaaraka wa taala sa yàlla nekk di say bët nekk di say loxo nekk di sa lépp nga xam ne boobaa yow mooy aji sell dëgg mooy nga jël sa bopp jox ko yàlla mooy boo waxee mu yàlla booy jëfee mu yàlla faydu bi nag loolu mooy faydu bi parce que faydu bi ci cosaanam Cheikh Tidiane junjoon na ko bu yàgg waaye diggante Baye ak Cheikh Tidiane def na ay at mën na ay 200 ans wala ay 100 ans yi teg nga xam ne faydu bi door a ñëw nag feeñ ci Baye nga bi mu feeñee ci moom nag amul sikk ay góor yàlla yi nga xam ne ay Mouhamadou Michri ay ñoo xam ne ñooy cheikhaan yi
at ñoo xamante ni ay borom xam-xam lañ di ay naar ñoo taxaw seedeel ko bàyyi ne maqaama bi Cheikh Tidiane doon dund fay du bopp ci sel ci yow la feeñ ci sa loxo la nekk. léegi sa xarit dafa nekk ci ligne bi. Cheikh wala xaaral ma bàyyi ko moom mu présenté wu salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. ok ñu ngi ziar bu baax a baax. sëñ Cheikh Tidiane yàlla na ko jaar Seydi Malick Samb ak. alhamdulilah ñu ngi ziar bu baax a baax. yàlla na ko jaar ñu ne ko jàmm bu baax a baax a baax a baax. alhamdulilah alhamdulilah. maa ngi lay nuyu di nuyu sama soppe bopp sama xarit bopp toog Seydi Ibrahima Diack. di nuyu wàllu FM yëpp. ndeysaan. di gërëm di rafetlu tam tey vraiment seen taxawaay. alhamdulilah. di wax ne tey vraiment am nañ mbégte bu gën a rëy di tey. ndeysaan. daal ngeen ñu bégal waaye dëgg-dëgg tey moom dañ ñu bégal boo xam ne vraiment dafa passé ba suñu dimension. ndeysaan ndeysaan. moo tax lu may wax rek dama ne leen Malick am xel bu salit naa tuddee. ah baax na. waaw ma ne Malick xel bu salit man moom mooy borom xel bu set. alhamdulilah ndeysaan. waaye ñu lay ndokkeel ci soppe boobu mbokk moomu day nga dalal. ñu Seydi Ibrahima Diack Ndiageen. waaye di Ibrahima Diack tamit mat na ngeen. ndax ay maamam foofu lañ dëkk moom tamit la defee lu bëri si wàllu carrière am. te nit koo xam ne suñu xarit la. gannaaw bu mu nekkee suñu mag. waaye di ko xam ne exemple la ci ñun. ndax lu bëri si moom lañ ko jàngee ñun. ndax dafa nekk ndaw. nekk ci école bi doon jàng. ba pare mu sóobuwaat yoonu taalibe bi yoonu tey ba yàqulu ko dara ak ñangam. ba tey ji ma weexe yoon ni enseignant nag jàngalekat la. macha allah. te ba muy sóobu ci fay du boo defe naa ne defagul sax defe naa ne def. ndeysaan. kon kooku exemple la fu ndaw ñi. di wane ne diina ak jamono dëgg-dëgg waxtu nekk dañuy ànd. ndeysaan. nit ki bu jiitalee jamonoom kese maanaam àddinaam kese. kooku day tàcc. waaye bu nekkee dem ci diinam kese ba fàtte jamono bi day tàcc. dëgg la. kon moom dafa boole ñaar yëpp. kon vraiment kooku dama ne exemple la ci ñun ndaw ñi ñu war a waaw mu nekk koo xam ne borom xam-xam lay. ndax defe naa ne émission bi ñu koy déglu borom xam-xam yaa ngi koy déglu. wallaay ndeysaan. li ñu wax yëpp ay argument la. bu ñu waxee kii jànkati français la doo ko dem. dëgg la wallaay ndeysaan. waaye loolu mooy mission Cheikh Ibrahim. macha allah. waaw waaye mission am ci kaw suuf si lépp xam-xam rek la. ndax mu ma waxoon taqaafatu Ibrahima wa xilmu kulluhu mati mawla azima fadadaw. macha allah. kon moom ci loolu la ne. jërëjëf sëñ. moo tax tey bu ñu ko invité rek tey ñëpp war nañu kontaan waaye jàngalekat yi ak jàngalekat yi tubaab bi ñëpp war nañu yeewu ci moom. ndax exemple la ci ñun ñëpp. ndax jàng tubaab ba pare toog ci waxtaan ci fay waxtaan ci diine waxtaan ci tarixa. loolu lu soxlaa ci la foofu si suñu bopp boobu la. dëgg la. kon moom bu ko yàlla mayee fadlu laay boobu noonu. dafay tekkale ne am na jokkuwaay am na wasila. macha allah jërëjëf sëñ. te loolu nag ñu koy gërëmee sëriñam tamit mooy suñu soxla suñu jarwaat si Ahmad Kelle. ndax def na ci Ibrahima moom lu bëree bëri. macha allah moom ko xam naa dinaa jéem a xool ba am dinaa ko mën a jot. wallaay. waaye daal ñu wax ne kontaan nañ daal sànq Malick ak Abdou Salim kontaan nañ ko. alhamdulilah jërëjëf sëñ. waaw fekk nañ ci jàmm yàlla comme nga invité borom xam-xam set la ku sell la. jërëjëf sëñ. kooku mbokk la. jërëjëf sëñ. ku ñu jiitaloo la. jërëjëf sëñ. ci fayda bi tamit ñu jiitaloo la. saala bi yëpp la. macha allah jërëjëf sëñ. ñu ngi koy ñaan yàlla guddal faram ba may ko wér. amiin yaa rabbi amiin. Seydi Ibrahima ñu ngi lay jaar bu baax. ñu ngi lay ziar yàlla na ko ziar macha allah. ñu ngi lay ndokkeel bu baax. suñu bopp bi ñaanal jàll na réussir na. kontaan nañu la macha allah. tey daal yëpp bàyyi sama xol tey dëgg na maanaam kontaan nañu. macha allah yal na yàlla. waaye ci biir kontaan nañu ndax yaa ngi may wax Cheikh Ibrahima yaa ngi may wax yéen tamit yaa ngi may wax Cheikh Tidiane. te borom xam-xam yi dañ leen wax ne ak intérêt dikul soxla yéen fekk na zama rahmat. képp ci suñu fàttali ko nit ñi baax ñi yërmande yàlla dafay wàcc foofu. macha allah. kon loolu saa su tey nag nee ngeen ñu koy fàttali ko nit ñi baax ñi amul képp na yërmande yàlla dina ko wàcc. amiin. kontaan nañ trop sëñ Malick dégg nañ. jërëjëf sëñ. di gërëm tamit directeur rajo bi ñu koy gërëm ñu dem ba jaxate. ñu ngi koy ñaanal fu ma ko toog rek mu koy war a yàlla. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. ñun nga xamuñ ko mosuñ koo gis waaye soxla nañ ko. ndeysaan ku baax la wallaay. waaw seen directeur mu dafa nekk foofu Seydou Diagne mu nekk foofu ñu koy gërëm bu baax.
ndeysaan ñu gërëm te technicien yi ñoom avant ñëpp ñu gërëm di nga yàlla bu baax a baax a baax amiin Seck amiin di wax ne nii rek la jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh xam naa daal suma tante ku ci jege sama papa Mohamed rek nee ko daal soxla naa ko ndax du ma wóoloo woote te xaw ma ci lu mu ne te comme tey ajuma la mais Seydina Cheikh kontaan nañu bu baax a baax ci dugg sëñ Cheikh Tidiane Sène bi moom tam ku baax la dalal nañ ko fi plateau mu waxtaanee fi lu am solo léegi mën nga continuer bu ko defee boo ñëwee ci question bi nga doon développé noonu ñu door a ñëw nag ci laajo Sadio Sow bi balaa ñëw dugg ci biir waxtaan bi ay wala ndesam salaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi ziar Cheikh Bàcc Senghor Mbengue. waa kay xaaji bàcc ñu ngi ziar bu baax Senghor. Malick Seye ñu ngi ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar bu baax alhamdulilah. testé naa maintes reprises ma la doon woo ci suuf mais mënu ma loon a jot. yaa ma woo sama téléphone man kay maa ngi su ma décoré damay déglu rajo bi déggaat sama man chaque fois émission bu am damay jéem a kii mais yombut quoi. dëgg la ndeysaan. ligne bi mooy saturé ñu ngi ziar bu baax yéen a ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm baa ñu wàññi rajo bi. macha allah ñu ngi kontaan bu baax ci Ibrahima Diack. vraiment taalibe Mohamed Gueye la ñun xam nañ carrière am bu baax a baax. ndeysaan. mbaa kiyatul son bi kii na leer na. waaw mu ngi tane waaw. en tout cas kontaan nañ di ziare bu baax Cheikh Ahmed Tidiane Sène. di lay ziare bu baax di kontaan ci Mawlana Cheikh Ibrahim di ko di développé. est-ce que doo baal ñu fay rajo bi carrément fay ko. waaw xaaral ma fay ko waaw. xaaral ma fay ko waaw. en tout cas ajuma ji day moom. ñu ngi kontaan bu baax yëg suñ bopp bu baax ci wax dëgg yàlla ci Mawlana Cheikh Ibrahim li liggéeyal l'islam. rawatina taalibe Tijaan yi. ndeysaan. li yëpp daf ñuy xamal nit na Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Al Fasi. yàlla may na ko ay jagle yoo xamante ne képp ku da jàpp ci tarixam santal yàlla. ndeysaan. waaw ndaxte wax dëgg fa yàlla moom moo ne qadamay ataana ala raqabati kulli waliyu la min ladun adam ala nafsi bi suuf. ndeysaan. kon wax dëgg yàlla kon ñu ngi kontaan bu baax di la gërëm chaque fois nag damay bëgg di participer ci même émission bi ngeen def ngoonaa ngoon yi ak bi passé woon ni ci ñoom kii Souleymane Diallo. waaw wax nga dëgg waaw. maa ngi doon jéem a intervenir mais mënumaa dugg xam naa mbir mi moom yombut daal. yombut téléphone bi noonu la waaw. waaw mais wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan bu baax ci yow yooyu itam vraiment ku ñàkk ki ñaan ku baax nga. jërëjëf. waaw di leen ziar bu baax a baax yal na yàlla yokk de yéen ak ñoom Abassane ak ñoom Assou Coulibaly amiin jërëjëf ak waa ji sant Diak directeur bi ak mboolem surtout Dembo Diakité mi ko fi samp na. yal na ko yàlla yokk leen ci zaahir ci baatin. amiin yaa rabbi amiin. dañoo kontaan suñu xol a fees rek vraiment dëgg nga ne ma Ibrahima Diak kontaan nañ bu baax maa ngi fi sama kër di ko déglu bu baax a baax. jërëjëf ziar nañ Cheikh Ahmed Tidiane Sène ca Kaffrine moom. macha allah wallaay ndeysaan. macha allah nekk nañ ci jàmm yal na yàlla ko xam-xam bi. amiin yaa rabbi ñu sant ko dafa lañ tafsir ak na jaax. amiin incha allah. merci bien. aywa ñu sant ko gërëm ko kooku mooy Bàcc Senghor mën nañ téye gum téléphone bi Elal bu ko defee ñu continuer waxtaan bi incha allah bu ci kanam itam dañ leen ubbi laal ligne bi ci 33 910 15 80 incha allah ndax boo xoolee développé guñ dara sax incha allah rabbi waa aywa bisimilah sëriñ bi jàkk. kon li ma doon wax loolu rek léegi rek. mooy l'islam bi ñetti ponk la ñetti pàcc la am. mooy l'islam iman ak ihsan. hadis boobu maa ngi dégg suñu sëriñ Thierno Ibrahima Diallo. di sëriñ ci Mohamed Gueye di ko nettali. mu ne Seyna Omar moo solo hadis boobu te bëriwul néew na lu Omar di solo hadis. waaye sa hadis boobu Omar moo ko solo mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak mbooloo ñu toog biñ toogee di waxtaan am góor gu ñëw amul benn trace de voyage mu ngi set rafet weex tal day jamono boobu jamono tukki la ndax poussière bi ak désert bi Makka dafa tàngoon dafa bëri poussière amul benn trace de voyage mu ñëw bu fekk xuus mbooloo mi fekk yonent bi toog sallallahu alayhi wasallam mu sukk óoma mi sës ko ci óoma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dama ñëw pour laaj la sa diine ne ko lan mooy l'islam yonent ne ko l'islam mu ne foofu mel ni kuy laaj dafa xam li muy laaj mu ne ko lan mooy l'islam mu ne ko l'islam mooy gannaaw ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah mu ne ihkaami salaat ihkaami zakat wa shahr ramadan haji baytullahi ilayhi sabila mu ne l'islam mooy nga gannaaw bi nga seede na yàlla mooy yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonentam mu ne nga génne azaka weeru koor génne azaka aj makka ziar baytullahi li nga xam ne mooy néegab yàlla bi waa ji ne ko sadaqta wax nga dëgg nga mel ni kii laaj dafa xam ni laaj ba pare ñu tontu nga ne ko wax nga dëgg comme xam nga amoon na réponse mu ne ko lan mooy iman mu ne bu fekkoon ne l'islam foofu la yem du ne ko lan mooy iman doon indi séparation benn laaj lay laaj mais daf na ko lan mooy iman bon mu ne ko liimaan
mooy amanu billahi wa rasuli wa malaayika wa kutubi wa rasuli mooy nga gëm yàlla ak yonent yi gëm bés penc gëm dogal bu neex bu naqadi gëm mboolem yonent yi ak mboolem téere yi mu ne ko sadaxta wax nga dëgg bu doon tamit foofu la lislaam iman yem du ko laaj dafa yem foofu mu ne ko kon lan mooy ixsaan mu ne ko ixsaan mooy an taxbudullah wa kaanaka taraw fa in lam takun taraw innahu huwa yara mu ne na nga jaamu yàlla mel ni yaa ngi koy gis boo ko gisut nga xam ne mu ngi lay gis fii nag daf la waxul la yow mënoo ko gis bu fekkee yow mënoo koo gis nga xam ne yàlla moom mu ngi lay gis kon lii mooy ixsaan kon ixsaan dëgg-dëgg sellal mooy nga xegg ci niveau bii nii te niveau bii nag mooy tax faydu bi yegsi parce que l'islam fi la fekk l'islam faydu bi fi la fekk l'islam fi la fekk tarixi tijaan nit ñi di jaamu yàlla di xegg ci yàlla di am doon ay góor yàlla waaye faydu bi dafa ñëw pour gën a sellal nit ki ndax jamono bi mu tombel moo tax ndax dafa tombel jamono ba xam ne muy jamono technologie nit ñi seen mbir yëpp mbiru technologie la maanaam seen temps yëpp dañ koy patt ci nga xam ne muy affaire àdduna faydu bi nag dafa ñëw waaw xarala yu yees te faydu bi dafa ñëw nag pour méngal xarala yu yees yooyu ak iman gi moo tax faydu bi tax ñëw nga xam ne di nga mën a sellal sa xol di nga dund ci àdduna bi nii waaye nekkee ne yow li ngay dund maanaam yàlla nga yëg sa biir intérieur kon faydu bi loolu moo ko tax a jóg loolu moo tax bàyyi maanaam yàlla wàccee ko mu jaarale faydu bi ci moom nga xam ne faydu bi du lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ak alquran ndax bàyyi wax na ko bi jaayri shahri wa nurul mubi maanaam ci nga xamante ni mooy zahir bi ci sharia ak ci leerul xaqiqa ci lay doxee ci képp kuy taalibe ci leerul xaqiqa boobu ak sharia boobu ci nga war a taxaw dëgg ndax bàyyi wax na ne am na ñaari sëriñ la am mooy sëriñ ci zahir mooy alquran ak sunna te kenn duma ko gën a dégg ba ila yawmi din waaye beneen sëriñ ci mooy Cheikh Tidiane sëriñ ci baatin mooy Cheikh Tidiane duma tàqaliko moom benn laxza xëfa xippi duma tàqaliko moom ton biñu ne Cheikh Tidiane moom mooy li wax léegi sharia bi ak nuurul mubin bi ndax alquran ak sunna moom ñëpp xam na ni mooy sharia Cheikh Tidiane tamit te bu ñu waxee Cheikh Tidiane rek mooy mu ngi wax nuurul mubin ndax Cheikh Tidiane dafa ñëw indi leerul xaqiqa mooy faydu bi kon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu lii moo ko tax a jóg te lii moo tax mooy mission am mooy indi li nga xamante ni sharia bi fi nekkoon mu boole ko ak nuurul xaqiqa leerul xaqiqa bii nii daal di ko moo jox ko taalibe yi jox ko jullit yi jox ko jaamu yàlla yi ñu mën koo di ko doxee alhamdulilah lii moo xam ne mën nañ ko wax ci faydu bi li mën nañ ko wax ci li tax maanaam góor yàlla yi doon jógee fu nekk ngir ñëw ci Cheikh Ibrahim di ko xeeñtu di ko nemmeeku nga xam ne boo demee Koosi lu man ñeent fukki naar ak benn ñu ngi fa tëdd yoo xam ne dañ doon liggéeyal Maolana Cheikh Ibrahim ba dee fekk leen fu ñu dee foofu am na ci ñoo xam ne sax dañoo lekk ay doomu kii tabanaani nga xam ne ay doomu tabanaani lañ lekk xiif ba amuñu lekk ñu daal di lekk ay doomu tabanaani daal di fa faatu génn nga xam ne ñeent fukki naar ak benn ñu ngi leen sur Koosi kon loolu du caaxaan ñi nga xamante ni waykat bi wax na ko maanaam naar buy sukkal nit ku ñuul loolu gisuñ ko ku dul ci Cheikh Ibrahim kon alhamdulilah ñu sant yàlla ma nga xamante ni def nañu dëgg-dëgg ay taalibe li may wax rek mooy fi nga xamante ni mooy daayira ihsaan boobu nag ñun moo war a doon cëru jullit jamono bii nii ndax l'islam bi yàgg na fi ba léegi mu ngi dox ni ñaa ngi koy doxal nga xam ne mag yi fi jaar yépp ñu ngi ko doon doxal macha allah tarixa tamit bi mu ñëwee tarixa yi jaar fii nga xam ne yépp ci yàlla lañ jëm tarixa Tijaan nga xam ne Cheikh Tidiane yàlla defal na ko ci jagle ci tarixa boobu tamit faydu bi ñëw taxaw moom it yàlla def ci jagle kon faydu bi mooy li nga xamante ni mooy dafa war a jël jaam bi mu jaam bi sellal ko mu mën koy delloo ci borom tabaaraka wa taala kon daal maanaam loolu laay wax ceeg ci gàttal ne loolu mooy faydu bi loolu moo ko indi ba defee ñu mën a jàll ci leneen incha allahu rabbi macha allah. macha allah ñu ngi kontaan bu baax ci laaj bi d'accord ñu ngi kontaan bu baax ci laaj beeg ni nga ko waxee laaju Sadio Sow bi nag. waaw laaju Sadio Sow bi moom xam naa ñaareelu laajam bi moom dama koy wax rek. na topp góor yàlla yi. ndax bu toppee góor yàlla yi loolu nga xam ne moo nekk xolam li nga xam ne mooy ay jeex sikki sàkkaam
dana dëñ na ànd ak góor yàlla soobu yoonu góor yàlla yi dem sukk seen ron jëppal leen boppam su ko defee danañ ko dindil sikki sàkkam boobu noonu amaan nag li mu wax mooy xalitu nekk xalitu yàlla ak nekk ku ragal yàlla nag yàllaa koy joxe moo koy jox ko ko neex waaye ki nga xamante ni yàlla moom fekkee da nga nekk xaritam léegi danañ ñëwaat sax mu mel ni am na sunu naataango bu ñu nekkal fële ci école ba résultat BFM yi génn na xam naa dañ ci ñëwaat rek joxe ko comme rajo moom ci information lay dox salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatulah kan la Daouda Bah Kër Paate Latmingué Oustaz Daouda Bah Kër Paate Latmingué Oustaz Daouda Bah waaw sunu naataango yi ko xam naa na ngeen ñu xaar ci kii bi ajo Oustaz ñu ngi ziar ñu ngi delloo ziare bu baax a baax alhamdulilah ayo bisimilah ba kon ma bàyyi leen ngeen jokkoo ki ci résultat yi wala ñu ñëwal maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax bisimilah ba di leen nuyu bu baax di kontaan ci émission bi bu baax a baax alhamdulilah di leen ñaanal jàmm di nuyu mbokki njaageen yooyu balaa may nuyu nag danaa nuyu sama sëriñ mooy Seydou Sall moomu foofu lat ne ndax man moo ma jàngal wax dëgg yàlla ku baax la moom it sëriñ la ñu kontaan ci seen émission yi bàyyi moom wax ci moom xam nga Sénégal xamoo ko allo waa ñu lay dégg baax waaw man nekkoon naa Gànnaar nekkoon naa Nouakchott dem naa ci dëkk yu bëri mais bàyyi niñ ko fa xamewuñ ko Sénégal moo tax duñuy wax ci moom nit ñi mënuñ ci wax ci moom daal loo xamante ne lu doy nit ñi boo génnee nga door a xam ne ñun xamuñ bàyyi mais nag ñu ngi kontaan bu baax ci seen émission bi te boobu ngeen invité ñu ngi koy gërëm bu baax a baax alhamdulilah macha allah ñu sant ko gërëm ko moom daa mel ne coupé na aywa mën ngeen def kon 33 910 15 ñu fàttali ko ne 11h jot na ba tegal 32 minutes fii ci studio Lat FM wax leen ne résultat BFM bi itam incha allah ñu ngi ndokk leen ñu am di ñaan yàlla na leen jégg jàll deuxième tour yàlla na leen yàlla defal ñu réussir ko bu ñu sunu naataango ñu fa teewal dabee itam danañu ànd ak ñoom ñu joxe résultat yi ñu continuer plateau bi incha allah kon Cheikh Babacar Lo gis nga sa waa ji waaleykum salaam wa rahmatulah alaaji Sadio allo kooku Sadio Sow génn na xam naa El Hadj Dame suma micro nag ça ne va pas. léegi ñu continuer waat ci jotaay bi incha allah ci 33 910 15 80 Mbaye Babacar tey boo doon commentaire xam-xam bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Diack génnee na ko fi te man ma yéemu ci nag ndax dama dégg témoignage yi. waaleykum salaam wa rahmatulah El Hadj Sadio. ñu ngi lay ziar bu baax El Hadj Sadio yow xanaa ndekkee ko kàddu gi suufiwaat na de. voilà kooku coupé na mu ngi noonu Sadio Sow la léegi Mbaye Babacar tey boo ñu doon commentaire li nga xam ne sunu mbokk mi wax na ko muy Ibrahima Diack man nag yéemu gi mooy doo ko dégg mukk moo wax aaya mbaa bayit nga mu feeñ ci ne jàngul maanaam jàngewu ko ci arab comme kalimatul arabia biñ ko niñ ko xamee ci maari jul xuróof yu leer naa ñi macha allah tey loolu moom am naa ci laaj Cheikh Ibrahima waaye Cheikh Babacar li ma bëgg xam tey loolu boo ñu doon commentaire ci effort boobu loolu ci mën a andi. wax dëgg yàlla lu mu fi jot a wax moom wax dëgg yàlla moom jaar na yoon quoi parce que li muy waral ne jàng alxuraan kese taxul nga topp diine ji waaw parce que téere yi léegi yu si bëri dañ ko traduire si français mën nga jàng français même langue boo dem aussi tamit téere ñu ngi ko traduire si kilifa diine bi si bind téere mu ngi ko traduire na ko si différentes langues yëpp waaw kon jàng lépp loo jàng daal mën nga si doxee nga xam sa diine xam sa yoonu l'islam aussi te boo xoolee te lu muy wax ci Baye aussi tamit loolu wax dëgg yàlla lu am la parce que Baye moo nekk koo xam ne neexut a déterminer parce que limite am li amul limite daal Baye amul limite am na commencement mais amul limite macha allah Cheikh Ibrahima Diack lii nag moom
stratégie bi moom noo ko amee laa lay laaj balaa ñoo dugg ci biir waxtaan bi parce que xam naa ne moom gëstu moom feeñ na yaa ngi gëstu waaye anami gëstu win bi nan la da ngay déglu ak situation yi daal nu mu tuddee yëpp noonu bu ko defee ne day ñëw ci Mawlana Cheikh Islam Nigéria ndax nag man bala maa gën a kontaan ci doon gi ma doon Saloum gàmmu Nigéria teeru ba ñu wane mbooloo mi ak biir yu mbooloo mi nu muy tëddee loolu man damay jaaxal lool maanaam dama ci mbég en tant que Saloum tey boo ñu doon gën a faram-fàccee jëf ju mel noonu tey yow ni nga effort bi nga def ba lii mën a réussir ci yow ban effort nga def. macha allah loolu kay maanaam li Alxuraan ittaqullaaha yu'allimukumullaah rek. waaw lay des. maanaam ragaleen yàlla rek yàlla xamal leen loolu lay dëgg. ci loolu lañ nekk. macha allah at teg si am sëriñ. boo xamante ni dinañ mën a omat. ñu toog ci ronam muy wax ñuy dégg. ndax dégg nañ ci Baye Babacar Thiam mu wax ne. waaye sëñ Ousmane Fati Diallo bi mu koy jàngal. def na ko Babacar jàng nekk lu dul toog déglu di takk. loolu kese la ñun nag buñ toogee suñuy sëriñ yi wax ñuy déglu ñu takk. su ko defee léegi xam ne moom takk nañ ko. yàlla yàlla wax na ragal yàlla ma xamal leen. ñu jéem a sàkku ragal yàlla bi waa ji doon junj léegi. su ko defee bu ñu ko sàkk bu ñu ko yàlla joxee rek. daal di ñu xamal ndax yàlla wàccee na xam-xam lu bari waaye nag daal di wàccee xikma lu tuuti. macha allah xam-xam lu néew indi xikma lu bari. kon xikma bi moo ëpp xam-xam. ndax mën ngaa jàng dara te xamoo xikma bi te déggoo. kon ñu daal ci loolu laal lañ nekk. macha allah ak ci am sëriñ mu ñu yar dañuy tegtal yoon bi alhamdulilah. la ilaha illallah la macha allah ñu ñëwaat ak yéen ci plateau bi Cheikh Ibrahima Diack ñu ngi jégluwaat ba xam nga rajo moom ci programme lay dox te ku xam rajo ak rajo bi fi mu nekk lat ménge ñuy joxe résultat BFM yi mbokk yi dañuy bëgg a xam suite bi fan la mu jëg yooyu loolu moo tax ñu dagg programme def ko def waaye dañ mën a dem ba édemi incha allah rabbi kon am na foo tolloon ñu bàyyi la nga indi loo ci dolli ci côté boobu laa ñëw ci laaj yi auditeurs itam mën nañu xaar boo doxalee ba 20 minutes ñu doog leen a jël nag ci 10 minutes yi des incha allah bisimilah. macha allah ñu ngi tolloon rek ci maanaam ihsaan. xam ne mooy daayira bi nga xam ne moo mujj ci lislaam. tey mooy war a nekk cëri. jégal micro bi ma gën la dégg bu baax a baax. xam ne moo war a nekk cëri jullit bi. dëgg-dëgg pour mu sell il faut mu dem ci yàlla tabaraka wa taala. il faut mu dellu ci borom. damay ragal hélas nga xoolal ma micro am waaw. waxal continué waaw. léegi su ko defee. maanaam li ma wax léegi rek ixsaan bi. pour jàmm bi yegg ci niveau boobu noonu. il faut mu topp ki nga xamante ni mooy ku sell la. ki nga xamante ni ku dëggu la. wa saabixuuna saabixuun ulaa'ika muqarrabuun nga jàpp ci nga xam ne ñu dëggu lañ nga ànd ak ñoom ngir mën a sell góog nga xam ne yàlla junj na ko. nga mën koo am. loolu nag. moo tax yàlla tànn comme ni mu daan yónnee ci yonent yi. di jamono bu nekk mu tànn ci xeet yi. ku kenn pour lan ñu mën leen a jubal mën leen a sell ni na ko defee ci yonent yi ba yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne képp kuy sell moo la gën a sell nga xam ne mooy jëmi sell moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko defee tamit ci waliyu yàlla yi jaarale ko ci yi nga xamante ni ñoom Seydina saaba yi ñoom Seydina Aboubacar Omar Ousmane ba ci Aline ba ci yi nga xam ne mooy góor yàlla yi ñëpp ba ci Cheikh Amady Tidiane ba ci ñi ci Sénégal ñëpp lu leen taxoon a jóg mooy pour sellal jaam yàlla yi sellal nit ñi seeni mbir kon sell goog noonu mosu fee jóg te it daay mën du fi jóg te niti sellal ñi sellal ni mosuñu fee jógee te daay mën duñu fi jóg kon sellal googu moo tax nag bàyyi yàlla tànn ko ci mbindeef yi tànn ko ci jaamu yàlla yi ngir porter drapeau boobu noonu ngir sellal nit ñi si seen jaamu yàlla nga xam ne duñ leen bokkaale ak yàlla dara nga xam ne duñ bokkaale yàlla ak lenn duñ seeni jëf dafay ñeexal yàlla seen wax dafay ñeexal yàlla seen dox ak seen taxaw lépp dafay nekkal yàlla ñeexal yàlla kon lii mooy dëgg sell mooy nga sell sa dund gi sell boobu nag mooy ba léegi doomu aadama dafa juddu
yàlla wàcce ci moom yoo xam ne ay niir la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog benn jamono mu ne dafay toog léeg-léeg mu def istighfar juróom-ñaar fukki yoon bi ci téeméeri yoon ngir lan daal di def astaghfirullah waaw yonent bi nag nga xam ne yàlla moo ne ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfiraka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara dañ la sellal maanaam jéggal la say bàkkaar yi njëkk ak yu mujj yëpp ba bu daan julli di naafila ba ay omam du niwi Aïcha naan ko yow xanaa du yow la yàlla wax ne yow dañ laa jéggal say bàkkaar yëpp mu ne kañ waaye nag xanaa afala yakunu abdan shakuran xanaa nekk mu jaam boo xam ne dafay sant waaw sant yàlla góog nag ba léegi yonent mu ñu jàngal pour nga sell góog la ñuy jàngal ba léegi su ko defee mu jàpp istighfar yooyu noonu mu ne nag dégg nañ ñu nettali Cerno di ko nett Ibrahima Diallo muy wax le biñ ko laajee Mouhamadul Mishri dafa wax ne sell gi maanaam yonent bi daf ne maanaam ay niir yooyu du niiri lëndëm waaye ay niiri leer la yi wàcc ci xol bi ndax yonent bi jamono bu nemmee koo zanbul wujud maanaam nekkinam am yëg-yëgam rek maanaam bu baa bàkkaar la moo tax mu doon tuub parce que moom yàlla bindee na ko warul am yëg-yëgu boppam warul am bànneexu bakkan ndax loolu la ko yàlla wax moo tax loolu mooy niir yi nga xamante doon na tax muy istighfar ñun ñi nga xamante nag ay jaamu yàlla lañ nga xam ne amuñ maqaama bu amuñ niveau boobu noonu pour ñu xegg ci yàlla am sell góog nga xam ne ñun ci lépp dafa ayib parce que bàyyi nee na doomu aadama ruuxu dafa ayib wax na ne xol dafa ayib wax na ne jëmm dafa ayib kon lépp ayib la ñun ñëpp nafsi sax dafa ayib nga xam ne ayib boobu nag pour ñu raxas ko fóot ko raxas ko ba mu set pour nga sell il faut nga am ku jàpp sa loxo man laa tette man laa omat yóbbu la pour nga mën a sell jëm ci dëgg-dëgg sell loolu nag moo taxoon yàlla dañu di wàccee ay góor yàlla dañu di wàccee ay nit yàlla ba yàlla ñun jamono yàlla boole ñu ki nga xamante ni mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ngir lan sellal ñu nga xam ne képp ko xam ne jàpp nga ci buumam képp ko xam ne jàpp nga ci li nga xamante ne mooy yoonam te yoon du dul yoonu lislaam nekk lu dul yoonu alquran nekk lu dul yoonu sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk lu dul yoonu tarixa tijaan képp ku ko jàpp rek di nga xegg ci sell góog ci dayo sell parce que dayo sell mooy lan ngay jël sa bopp jox ko yàlla jël sa bopp delloo ko yàlla nga xam ne amatoo gis-gis ci yàlla amatoo dugg amatoo génn sa lépp yàlla la ñaar tabaraka wa taala kon lii mooy sell parce que feeg yaa ngi jëf di yëg jëf gi rek des naa sell feeg yaa ngi wax di yëg ne yaa wax rek des naa sell feeg yaa ngi def di yëg ne yaa def rek sell gi dikkalagul la kon dëgg-dëgg sell rek mooy nga jeex ci yàlla tabaraka wa taala kon loolu la ñu bàyyi indil yàlla def nag ate yu mu juddoo ci 1900 ba jamono bii nit ñaa ngi sell daan fekk sell nag naam waaye jamono bii ñi gën a sell nit ñaa ngi gën a xeex gi ci yàlla gën a jeex ci yàlla ba nga xam ne tey moo nekk anniversaire am nekk di 26 juillet ba xam ne jamono bi mu nekkoon ci hôpital Saint-Thomas ci Londres fa la ko yàlla moomee woon nga xam ne Ibou Diouf dana woy ne bijjeebu fàq daanu pays Angleterre ba mu koy wax jamono boobu mag ñi xamuñoon li Ibou Diouf bëgg a wax waaye ñu ngi naan kii moom daf li muy woy nii parce que Ibou Diouf yàlla may na ko xëy bu mu gis nga xam ne jamono bàyyi foofu la war a génn ci àdduna su ko defee biddi bu na fàq daanu pays Angleterre keroog lañ ñu jagleel suñu bàyyi si jubar xam ne keroog la bàyyi daal di maanaam delloo ci boromam te mosul ñàkk dellu ci boromam waaye ci waxin maanaam fa la ko yàlla jëlee muy Angleterre tey nag bés bii nekk di anniversaire am bés bii nekk di nga xam ne mooy ñu koy fàttaliku di ko nemmeeku te mosuñ koo fàtte it macha allah ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp di ci ñaanal yàlla ñëpp di ci ñaanal al Khalifa nga xam ne mu ngi def mission bu am solo ci Cameroun nga xam ne délégation bu mag nga xam ne maa ngi dégg ci oustaz Baye Mar muy nettali ne Baye président bi ko njëkkoon a aaye pour mu génn dugg mu kii Cameroun parce que Baye dafa ñëw ba wàcc Yaoundé Cameroun président bi ne bu mu dugg du Baye dugg Baye toog ci salon dana foofu dalal muqaddam yi saafaanteeg ñoom delluwaay mu ne nee na leen bés dana ñëw dana soxla Sénégal noonu la Baye ñibbisee moom président bo dafa dem ba am lu ko dal feebar natt ko ñu génne ko mu dem génne ko Cameroun mu dem di faju ci feneen ba mu duggee Baye war a dugg dañ ko génn dañ ne ko moom du dugg Baye moom dugg waaye moom duggul ba jamono bi fa année bi fa ñoom Cheikh Baba Lamine demee
ci def fa gàmm gu rëy nga xam ne ba ci waa Nigéria sax keroog Cameroun lañ gàmm muy gàmm gu rëy nga ngay dégg ñoom fa lañ gàmm ba président bi ñoom mënu dugg biir Cameroun te nekkoon président Cameroun waaye ancien président la ayo Mawlana Cheikh Ibrahim léegi moom na aaya boobu dal na ci man te bàyyi waxoon na ko bés di nga soxla Sénégal waaye xam nga fu mujj Sénégal lañ ko mujj indi Sénégal lañ ko mujj te Sénégal la faatoo fii lañ ko suul fii ci Yoff loolu Oustaz Ibrahima laa dégg mu koy nettali kon da nga gis ne nit yàlla moom bu waxee rek loolu waxam du dëñ kon ñu ngi leen wax ne nañ gën a sellal jëf yi sellal jikko yi bàyyi nag li may wax ci moom rek moom dal na joxe ay junj pour ñu xam ko li mu wax ci njëlbeen parce que nee na xayaati rumusun kulluha wa isharatun ma vie nekk des signes et des indications sama dund gi junj la ak ay joxeñ ak ay pësin te fax suru max mazalikal qabru baxsira donc on le connaîtra lorsque ma tombe se relève donc sama bàmmeel bu dekkee rek lañ koy xam moom Cheikh Ibrahim moom noonu waaw lan am na dégg naa ci ba léegi suñu sëriñ muy nettali mu ne Abdoulaye Rabbani dafa laaj Mawlana Cheikhul Khayri ne ko ma xayaatu Cheikh Ibrahim la mooy dund Cheikh Ibrahim la mooy Cheikh Ibrahim Baye Niass nga xam ne gars yi wéykat ya ngi koy wéy ana nafs wal afaq ma raaytaha taraani fa kullun min inda rabbihi man maa nekk ci gox yi ak ci gox yeeg yëpp ak ci seen bopp ba fi ngeen tourné rek sama jëmm loolu muy méngo alquran li aaya bi wax faxenama tawlu fa sama wajhi la fépp fu ngeen jublu rek kanamu yàlla ngeen di jàkkarle loolu bàyyi wax ko gars yi di ko wéy waaye li ma bëgg wax foofu mu ne lan mooy dund Mawlana Cheikh Ibrahim lan mooy Cheikh Ibrahim waaye nag moom mu leeral ko ci gàttare am na xam ne mënuñ faa dugg waaye ci liñ mën a wax rek Cheikh tontu ko mu ne ko maanaam xayaatu Cheikh Ibrahim mu ngi déparé ci waruwaayu yonent bi waruwaayu melooy yàlla tabaraka wa taala ba ci turu yàlla yi tabaraka wa taala ba xekk si nga xam ne mooy jëmm yàlla ci loolu yàlla may ñu dégg ñu xam lan la bëgg a wax foofu noonu ndax booy topp bi Cheikh Ibrahim nee na topp na yonent bi sala dalaytu bihi yaman wa salisa topp na ko bés ak ñaari bés ak ñetteelu bés kon moo lay indil ñett yi nga xam ne Cheikh wax na ko mooy ci sifa mooy ci melo yàlla tabaraka wa taala ba ci tur yi ba ci jëmm ji mooy ñett yi nga xam ne ñetteelu bés yi ñett fan rek moo am démb tey ak suba démb mooy xaalam bi nga xam ne ñun fañ nekkoon booba yàlla rek a xam booba ci ay arwaax lañ ci lay loo xam ne yow ma alastu bi rabbikum malak roxo yëpp daal di seede kanamu yàlla gi ci rox jaarale ko ci roxo yonent bi sallallahu nga xam ne moo rek moo nemmeekoon kanamu yàlla gi loolu mooy démb tey ginnaaw loolu yàlla jël loolu noonu roxo boobu mooñal ko jëmm sol ko ci jëmm jot ñu wàccee ko muy mindeef ci àdduna mu nekk ci kaw suuf ñu nekk fii di dund di lekk di naan di am xaalis di am soxla waaye pacte bi ngi signoon ak yàlla tabaraka wa taala nekkutoon lii nekk lii waaye léegi nga signoon ak yàlla mooy est-ce que duma sa borom mu ne ko kañ fa ngay nangoon yàlla mooy sa borom foofu nag moom ngay nekkee jaamu yàlla foofu ngay amee sell foofu la ixsaan bi taxawee kon fa la ñuy amee ixsaan mooy fa nga namoon yàlla mooy sa borom fa yàlla na yow ma alastu bi rabbikum mi signé pacte bi wàcce li ci kaw suuf bindal la bakkan bi nag di xeex ak nga xam ne mooy roxo bi bu ko xol bi yàlla def ko mu nekk seen diggante bu xol bi feeseeg ay niiri àddina rek bakkan bi dominé roxo bi waaye bu xol bi feeseeg ak leeru yàlla rek roxo bi dominé daay bakkan bi su ko defee maanaam jàmm bi mën a sell goog nag mooy yóbbu jàmm bi bam xam ne bu waxee sax mu am ñu ne moom day lu mu wax moo gis ñu xam parce que foofu yàlla moo feeñ ci moom parce que làmmiñ yàlla feeñ ci moom wala bët yàlla feeñ ci moom wala lépp yàlla feeñ ci moom kon maanaam bàyyi bi nga xamante ni kii tontu na loolu mu ne ko xayaatu Cheikh Ibrahim mooy da nga koy bëggee xam Cheikh Ibrahim mooy da nga koy topp ci melo yi topp ko ci tur yi topp ko ci jëmm ji waaye est-ce que ñett yi mën na tàqale ko fu tur ak jëmm fu tur nekk jëmm nga fa su ma ne xonq moom am na loo laal ne lii dafa xonq mën a xonq fu ma ne sëñ Malick rek daa fekk Malick a ngi taxaw am na jëmm am na lu mu àndal kon tur ak melo ak jëmm duñ tàqali ko ñooy ànd te bàyyi ne na fa la topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma huwa ilaahi nabbi ma yastri ba ci foo xamante ni sax laa xabahu li sirra topp naa ko ba foo xam ne du ma tudd mbootu xadara boobu noonu li seydin wala am lu ma mandi wala lu ma sawar kontaan du ma tudd mbootu xadara boobu noonu
donc kon Baye fam toppee yonent bi sori na yàgg na te it moo tax moom léppam nampatal na ko njabootam ba nga xam ne dañuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy jeex ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam macha allah ñu fàttali ne auditeurs yi na ngi déglu seen émission pencum l'islam midi bi jot na ba tegal fukki minute ak juróom kon fukki minute ak juróom moo ñu desee waaye dinañ leen ubbi ligne bi nag léegi da ngeen mën a continuer woote ci 33 910 15 80 33 910 15 80 incha allah auditeur bu ñëw rek ñu jël la incha allah ay bisimilah Cheikh Ibrahima ay wala defee am allo asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah ñu na ngeen def waay ñu ngi sant yàlla baax noo tudd fay wootee mbaa yéen a ngi ci jàmm ñu ngi si jàmm baax tur bi nan la fay wootee Amat Lo Ndiageen waaye Seydou Amad ñu ngi si jaar bu baax loo na ngeen def coono yi ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah tabaarkalla macha allah tabaarkalla alhamdulilah bisimilah ñu ngi kontaan ci émission bi bu baax ñu ngi leen déglu bu baax a baax a baax jërëjëf loo jërëjëf tabaarkalla macha allah ñooñu samay booy lañ ndeysaan wallahi wallahi noonu la alhamdulilah loo ñu ngi leen déglu di leen ndokkeel bu baax a baax leen ñaanal yàlla amin amin loo amin yaa rabbi yàlla yokk rajo bi guddal ko yaa rabbi amin yaa rabbi amin loo amin yaa rabbi suuf bi nekk di liggéey yal na yàlla barkeel sa mbir yaa rabbi amin amin yaa rabbi amin yaa rabbi sa fan wéral say cër yaa rabbi amin yaa rabbi amin loo amin yaa rabbi yàlla la fal cer sàmmal ñu boppam amin yaa rabbi amin barke Mawlana macha allah amin amin tabaarkalla macha allah ñu koy déglu bu baax a baax a baax jërëjëf loo jërëjëf nuyul ma gaay nuyul ma Ibrahima Diack bu baax ne ko maa ngi koy ndokkeel di bu baax ñu ngi lay déglu bu baax ñu ngi lay déglu bu baax a baax incha allah ok jërëjëf macha allah aywa ñu sant ko gërëm ko Ahmed Lo 33 la 910 15 80 wàcceel ma ko hélas 33 910 15 80 bu ko defee ci ngeen dugg kon Serigne bi tam am na foo tolloon léegi kon du jar sax ñuy dugal ay questions dañ lay bàyyi rek nga ñuy andil ci li nga jàpp bu ko defee itam auditeur bu ñëw ñu jël ko bi demee ba ci kanam ñu jël zikar balaa ñoo tëj incha allah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah Alhaji Sadio. Alhaji Malick Sall. ñu ngi lay ziar bu baax Sow. waaw ñoo ngi delloo ziar. alhamdulilah alhamdulilah. waaw di ziar waa plateau bi yëpp. ndeysaan alhamdulilah Sow. waxtaan bi rafet na lool. alhamdulilah alhamdulilah. waaye nag jàmbaar jooju maa ngi koy laaj kanaa moom maanaam dañ ko tëmbalu si géeju maarifa bi. moom jàmbaar jooju di tontu noonu di waxtaan noonu. question bu ma ko laaj de en tout cas man. convaincre la daal si maarifa ya la bokk ci la bokk war na ma ko mën a firil. léegi nag ma koy laaj ba laajaat beneen laaj. waaw. léegi yeneen bi buñ rañaanee maanaam di jëli julli. waaw. maanaam avant muy yegg ci yàlla. yeneen yu bari fekk na leen si asamaan maanaam mu jiite leen julli. waaw. te moom mu ngi jëli julli. léegi kuy jëli julli nga fekk ay nit yoon. nga maanaam nga jiite leen. te yow jotagoo julli. foofu de buntu boobu te bu dee ëpp na ma sa xam-xam mu gën na ko leerala. wasalaam. jërëjëf sëñ Sadio Sow. di woote fële ca Ndofane mbiri Mbuso. kon mu nga toll ci question Sadio yi. sëñ Sadio macha allah dégg nañ laajam yi. du bañ koo tontu. waaye dafa am loo xam ne rek maanaam moomee wut maanaam ci rajo. maanaam waxtaanu public. waaw lu nit mën a waxtaanee ci ñu biir néeg. ndax ñun bàyyi. suñu sëriñ loolu la ñu yaree te it bàyyi loolu lañ jàng si li bàyyi wax. maanaam secret yàlla yi dañ ko war a nëbb. du wut fi ñu toll rek di ko waxtaanee du bañ laa tontu rek waaye nga comprendre rek jàppal ñu ne mbir mi moom ni nga ko xamee rek. loolu moo tax waaye du bañ leen a tontu macha allah. ndax dafa am loo xam ne waxtaanu biir néeg la am loo xam ne tamit ci public la moo ñu fi nekk di expliquer loo xamante ni maanaam feeñut du lu yàlla feeñal te yàlla daf ko làq nëbb ko du ñëpp xam ko ndax yonent bi bu ngay wax na bi muy rañaan yàlla jox na ko ñetti façon yi xam-xam bii maanaam ñëpp danañ ci jot mooy l'islam mooy charia bi xam-xam ba ci topp ñenn la ko yàlla di jox mooy ñi nga xam ne ñoo soob yàlla waaye bii nga xam ne yàlla diggante jaam ak borom bi kese jaarul sax si yonent bi si diggante jaam bi ak borom bi la ñaal loolu du loo xam ne mën nañ ko ubbi
xuññi ko ci mbedd mi wala xuññi ko ci public bi ñu jàppal ñu ngant rek ci loolu macha allah Sadio Sow dégg loolu moo tax dégg nga aywa 33 boo bëggee ñu jël sa numéro après ñu waxtaan ci suuf beneen ñu waxtaan ci dégg nga soobee yàlla incha allah 33 la 910 15 80 33 910 15 80 kon acca loo ciy dolli rek comme fi mu ne waxtu yi moom mu ngi noonu rek macha allah li ma ciy wax rek yow yaa préparé woon thème bi kon duñu la laajaat question ndax dañ lay bàyyi ci li nga préparé rek ñoo dox ci loolu waaw macha allah ñun sax dañu ñëw rek ngir li ngeen invité ngi waxtaanee Baye mi nga xam ne moom tey mooy anniversaire bi mu génnee àdduna depuis bi mu juddoo génne àdduna 1900 ba 1975 mu génn àdduna ba daal di jamono bii nag ñu koy fàttaliku date moom nga xam ne ci Londres la woon liñ ci wax rek mooy ay xar baaxam ak mbaax ak njubam gi nga xam ne wàccee na ko ci ñun wàccee na ko ci ak ñeneen ñu dul ñun loolu rek ci la ñuy waxtaan di wax rek ne di leen ñaax di wax ne nañ góorgóorlu xam kan salaamaaleykum aleykum salaam El Hadj Malick Sall Alhaji Samba Ndom ziar nañ leen bu baax a baax ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax alhamdulilah ñu ngi di rafetlu vraiment émission bi alhamdulilah di jaajëfal sa invité yooyu vraiment ay exemplaire lañ surtout si ñi nga xamante ne nasaraan lañ jàng maanaam ñoom am na yoon buñ woon ñooñu donc dañ leen di jaajëfal di vraiment waxtaan nañ ko xam-xam alhamdulilah lépp loo xam ne yoon donc ci plateau moom di wax di jafe lépp loo xam ne wax nañ vraiment rafetlu ko dañ ne wax xam dëgg loolu dañ leen di jaajëfal di rafetlu émission bi rek waaw vraiment alhamdulilah góor gi ci waxtaanee moom dëgg boobu moom yaakaar naa ne fii Sénégal lañ koy présenté ni waaw yaakaar naa xale yi sax koo fi wax ne tuddal ma ay sëriñ bokkul si ñu njëkk a tudd yi xam naa ne buñ tuddee kenn moom lañ ciy teg donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax macha allah te dañu bëggoon a dugg rek vraiment ziar leen aljuma bi ñaanal leen di ñaanal leen yàlla jàmm dellu fañ jóge ci jàmm amiin incha allah jërëjëf jërëjëf Samba Ndong ñu sant ko gërëm ko mu nekk auditeur bu fidèle ci rajo bi moom émission yi lay woote yàlla yàlla defal ko tawfeex xam naa Cheikh Ibrahima nag acc nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye faw Mbaye Babacar jox ñu dool su ko defee ñu ñëwaat nag def tàggoo bu mujj bi incha allah kon Mbaye Babacar ñu bàyyi la nga am lu yoo yëkkati incha allah ñu ñëwaat waaw رسول إله العالمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى قديم بأذل أرب يده محمدا وليس يرى غير الرسول سمالا قديمك سوى بالباب وهو محمل يابا كريما وهو جريء تعالى تسار هندي خير أحمد إنني أرجي من الهادي أباد منالا كريم سجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا فهب على المخدار كفيك مصطفى براءة يخاف زوالا ففي كل حين قد قبت بنعمة وإني كشاس قد أرم نوالا عليك صلاة الله ثم سلامه وتسمن أصحاب النبي وعلى الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله
جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومهابة فأنت العتوم المرسلين كمالا الله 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 يا الله bi jeex na fii lañu koy dagg Mbaye Babacar ñu bàyyi la yow nga tàggatoo. Asalaamaaleykum gars yi ñu ngi leen di ziar ñëpp ziar waa Latmingué yëpp di nuyu sama papa Mohamed Gueye sama maam Amar Lo ñu leen di ziar di wax affaire bi mu wax dëgg yàlla yombul ay invitation di nekk si rajo bi nekk si kaw si table di wax si Bagnès moo nekk loo xam ne yombul parce que Bagnès moo nekk nit koo xam ne dafa jafe découvrir quoi dafa jafe waxtaane waaw mooy ni ko xam ne am na tàmbali mais amul limite daal waaw di ziar waa Latmingué yëpp ziar ñëpp jërëjëf aywa Cheikh Ibrahim waxtu bi jeex na alhamdulilah beneen yoon macha allah ñuy kontaan ci invitation bi rawatina jaarale ko ci El Hadj ak yow mi nga xam ne mooy sëñ Malick di gërëm mboolem auditrice yi fi woote rawatina suñu waa dëkk waa Ndiagène Seydi Amaloo dugg na léegi macha allah Seydi Mame Dia nga xam ne mooy suñu sëriñ wax ñu tarixa Tijaan mooy ñu wirde macha allah ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm madame Mohamed Gueye nga xam ne liñ wax yëpp ci moom lañ ko nampé macha allah xëy na temps bi xaw a kii rek waaye am na yeneen yoo xam ne bëggoon nañ ko développé waaye loolu nii la demee ñuy gërëm waa Latmingué yëpp képp ku fi dugg Cheikh Baylo Cheikh Tidiane maanaam mbooleem gërëm ñëpp di gërëm xalifa bi yàlla yàggal ko fi te may ko wér guddal fanam am mbooleem kuy xalifa rek mbooleem kuy nit yàlla góor yàlla di taxawee diina yàlla taxawalam yàlla yàggal fi suñu sëriñ Maolana Cheikhul Khayri ak nga xam ne mooy Cerno Ibrahima Mahmoud Diallo ak mbooleem toppam ak Seydi Mohamed Gueye ak mboolem toppam day maa la ñuy gërëm beneen di gërëm mbay ma àndal macha allah ndax dama ko bett wax ko rek mu ñëw di gërëm ñi fi woote ñëpp macha allah kontaan nañ lool ndax seen at oote yi rafetal seede yi rafet na lool te loolu nekkul si ñun waaye yàlla ñu dimbale rek te inna fadlillah bi di la yuti min incha allah fadlillah yàlla moo koy jox yàlla ñu gënale loolu rek waaye ñun moom duñ ay taalib yu xeebu lañ ak nangu yu xeebu lañ macha allah kontaan nañ lool ci invitation bi ñu ngeen di gërëm di leen ndokkeel beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh kon yéen a ko déggandoo temps bi jeex na tàkk ñu jaajëfal El Hadj Diack mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi waaye tamit di kontaan ci sunu invité yi nga xam ne moom moo ne ko coordonné démb daal dama woo ko rek ne ko jaaxle na ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26
86 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.